macha allah sëriñ bi xam naa ni waroo wax ba pare sax ñu ciy teg ah waaye dañ lay ñaan ndigal di la xamal ni la fois passée Baye Ahmed dafa ñëw ci kër gi toog ci kaw lal bi Baye Mansour ñëw mu ne ko toogal ci kaw Mansour bañ a toog man de maa ko tontu woon benn wax ne ko toog ci kaw aayu foog ne yaa ngi ci kaw moo aay waaye maa ngi lay waatal ni fooguma ni maa ngi ci kaw maa ngi lay waatal ni danga maa jox ndigal rek ma toog ci kaw waaye fooguma ni maa ne ci kaw de fooguma benn yoon ni maa ngi ci kaw dama bëgg pour nga xam ko maa ngi lay waatal ci barke Cheikh Abdou Barham du ma yaakaar sama tay ak sama ëllëg ne la fii ma toog yaakaaruma benn yoon ne maa ngi ci kaw aw ma ci benn yaakaar waaye nag toog naa ci kaw ndox toog ci kaw aay waaye nga foog ne yaa ngi ci kaw nag loolu rek a aay pour damaa bëgg rek mu leer bëtu nit ñi amaana am na ñoo xam te maa ngi lii ci seen xol yi ne ah sa waay de moom toog na foo xamante ni fa la sëriñ bu toog dégg nga wax ji de moo tax mu bëgg a leer la pour buñ demee ñu xam ni dañ maa teg ci kaw rek waaye foogu ma ne maa ngi ci kaw loolu rek laa bëggoon a leerlu leen xamal nag ni leen wax dëgg yàlla waxtaan bi neex na trop ankay da ngeen di toog nag yéen ci suuf ndu yoon toog leen ci suuf ñii filmé nañu sukk ak seeni oom mën a filmé ñu gën a rafet ndaxte kat am na ñu bëgg a gis sëriñ bi te li duuf ci nag bi xajul ci cëriñ bi waaye maa ngi lay remercier di la ñaanal yàlla yàlla nag dafa def ni ñun bokkuñu ci ndaw yooyu noonu di jàng arab bokkuñu ci ndaw yooyu noonu dem jàng alxuraan alifun baawun taawun dem tay waaye nag nee nañ ma dégg naa ci waxu Serigne Abdou mu xamal ñu ne ñu yonent ñetti daara la amoon xamal nañu ni ñii di def leen doon jàngal arab yi ñii mu jàngal leen ay naxoog et cetera ñii mu jàngal leen maanaay alxuraan dañu toog ba mu yàgg rek ne aaya wàcc na ñu daw yóbbu nee nañ sàngara araam na ñu dem yóbbu information ah maa ngi lay xamal ni la de lii nga wax nii information rek laa ci mën a yóbbu pour xamal leen ni leen sëriñ bi de wax na lii de laa ci dégg loolooy maanaay alxuraan waaye ñoo ngi santaat yàlla beneen yoon di leen xamal nag ni leen sëriñ bi wax na leen ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Barham tourné wax leen ki nga xamante ni mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu ah di leen xamal rek ni leen tey lenn rek laa leen di xamal bu nekkee kii di Serigne Abdou Wilane am na benn cofeelu nangul ma sama mbëggeel jëm ci man jóge ci dem ci moom maa ngi leen di xamal ni leen addiya baay laa leen di laaj pour ñu jox ko Serigne bi képp koo xamante ni pare nga am yéene pour yëkkati lii di addiya pour ñu addiyaal man day dinaa leen xamal ni leen sama addiya commencé na 10 000 te képp ko nee nañ